xam ngeen li ñuy tuddee nag ay élection ak i candidature man candidat alxadimiya la candidat alxadimiya la candidat alxadimiya moom du jongante mais am na droit wut candidat buy jongante ngir mu leer candidat alxadimiya moom wut a jongante waaye nag am na droit wut ñuy jongante ndax li muy citoyen te du étranger li muy citoyen sénégalais ba noppi nekk responsable moo tax mu cee am droit am na loo xamante ni bi Mamadou Niang dina leen ko leeral ca kanam bu ma noppee moo di politique bii fi xew ak nii muy xewee dina fi mus a xew yi ci réew mi parti yëpp dina mus a tas ba mu yem ci ñetti parti ndax ñetti parti doy na ñetti parti doy na bii wax dëggu yàlla gi ak bi ko dul wax ak bii alterné bu biyee mu wax ko bu biyee mu bañ ko wax doy na sëkk ñett yi comme ci coalition rek li ñuy mujj gis nga le roi des arènes lu mu nekk le roi des arènes bu fukk ak ñaari dënni petax ñuy fukk ak ñaar bu ñu ko songee dañ koy daan mbaa yaawu jaal fukki yaawu jaal ak ñaar bu ñu songee roi des arènes dañ koy daan fukki bukkee ñaar dinañ daaneel gaynde moo tax gaynde gu mag ña tolloogul gaynde ya tolloogul nii moom it na fexe wut ca ñu bari ñu koy entouré pour bu mbooloom bukki jógee c'est important ay wax la nag yoo xam ne ay code la xel a koy décoder réew mii réewum Serigne Touba la ku mu neex ak ku mu naqari ku ko xam ak ku ko xamul ku ko nangu ak ku ko gàntal adduna nag day dox te jamono bu nekk ak la ca war a xew ak ña koy xewal nee naa leen am na yu fi xew ci réew mi ci yii la yem dañ leen di bàyyi ci shattaana maa bayna lazi shattaana maa bayna lazi maa hazu ci lañ leen di bàyyi tuuti waaye tuuti rek pour un laps de temps du yàgg nag tuuti lañ leen ciy bàyyi ba ca kanam rek waaw ñu ngi ci septembre octobre novembre décembre 11 janvier nañ leen ci bàyyi shattaana maa bayna lazi qad hazu nañ leen ci bàyyi tuuti bala 11 janvier ñu xool ba xam luy xew ama jëmmi nag kii dina doon candidat kii du ko doon ak deuxième tour daa am ak du am ak yooyu yëpp ay kii la rek ay hypothèse la rek en général moment bu nekk atmosphère ba la mu laaj ñaare moom la ko doomu aadama yi jox ci démarche ak ay fait façon de faire waaye ñun nanu dem ak taalif yi tuuti waaw dem ngeen Thiès démb wane fa la ngeen fa wane waajal leen Louga gi waaw waajal leen Louga gi date précise nag du jar ma koy joxe ndax xam nga man bokkuma yéen acteurs yi waaw man maay Amirou Sultan gis nga gouverneur général bi ñuy wax ba maam Thierno Birahim joxoon lettre ba may jël tur naan gouverneur général damay am jour rek ak yéen waaye amir nag mooy gouverneur al amir mooy gouverneur ci français waaye Amir Sultan loolu spiritualité bee tax waaye turu gouverneur ñoruma man li ma ñor mooy alkaati Mouridia waaw moo tax may geetaru waaw
moo tax may boucler 70 ans yi ba noppi nag tey am 22 ans muy Mbàkke. xam nga tudd naa xalifa bi sànq jël ñi ci des ñépp ci diine ji def ca turwa ca ñaari miim ya ca Muhammadu ga ca miim ak Muntaxa ga ak ca xaaf ga xaaf mooy téeméer ba mooy 100 ya xam nga wa maddalil xusna wa maddali zayet jooju boo jëlee al mu'ti yi rek 100 ya mat maddalil xusna wa maddali zayet boobu boo ko mottilee juróom-ñeent fukki ya ak juróom-ñeent rek muy téeméer mooy xaafuk al muntaqa ñuy sant nag bu baax a baax a baax a baax ci dal gi am ci fan yi ci réew mi ñi nga xamante ne bii ñooy faatu di dem ci gaal yi ñuy masawu seeni njaboot moom de jafewut a faj de ci endroit yi nga xam ne ca la ñuy embarqué jafewut a faj organisation bee des rek te ñu defe ni état rek ko war a def déedéet kenn ku nekk ci ñun da nga am responsabilité xew-xew yi fi doon am itam ci ay yëngu-yëngu ci politique bi ñi ci gàllankoor ak ñi nekk ci kaso beeg yooyu yëpp itam seeni njaboot ak seeni parents ñu ngi leen di masawu waaye di leen fàttali ni yàlla dafa am lu tax mu indi ñu fii ba mu fi indee suñu ñaari maam yi Adama ak Awa booba da leen doon tëj kaso moo tax mu indi leen fii mooy kaso bu mag bi àdduna ak dunya nekk ci planète bi rek yaa ngi ci kaso dafa gën a yaatu kaso yi ci des rek waaye mooy kaso bu mag bi loolu itam waaw ñi nga xam ne seeni ñoom commandant yi barki dem booy njaay ñaari at ak nangam lañ leen fa téye ci ay ñàkk fayda ay caaxaan nga xam ni fay ñu leen seen bor waaw par rapport ak li ñu def ci ndaw ñi ak li ñu def ci dëkk bi waaye yooyu yëpp ak cant la ñu koy def ndax ñun ñëpp a war a nekk kaso ngir ko tedd ki gis ngeen baara bi mu yëkkatee taalib boobu dama ne ko boobu na fi yem kenn ku bokk ci Serigne Touba di ragal kaso kon gore woo maa nga ne moom nga yaakaar ba noppi di ragal kaso mbaa nga koy ñàngal gore woo mbaa comprendre loo waaye nag jamono dafa jot ngir ñu tasaare yërmande ji tasaare ji yërmande ji nag bokk na ci sur le plan temporel bu ñu changé régime bi ba beneen nekk fi ñu libéré prisonniers yépp te commencé waat à zéro wut ay champ ceeg àll bu yaatu ba waaw dafa ay construction yoo xamante ne bii ay daaraa ki ay tool yi kii ay atelier menuisier métallique waaw lu nekk fa am lu ne waaw prisonnier sénégalais loolu la mérité ndax ku tedd kee tax yërmande ku tedd kee tax irham jami al waraajee tax waaw un prisonnier sénégalais wërta nekk fu xat wërta nekk ci ay jafe-jafe déedéet dafa war a mel ni ku nekk ci fu ñuy noose waaw ci ku comprendre laa wax de waaw man ngaa tooñ mbaa nga juum nag te boo ko dee seetlu ñi la fay yóbbu ñoo la gën a dëng fa loolu mooy problème bi dëng gi nga xam ne daa feeñ ak gi feeñul nag daa bokkul ak dënguk chef ak dënguk ki ñu chef ba tey bokkul waaye nañu seetaan mbir yi rek te jël yërmande ku tedd kii barakatul maahi an la yan tasharat ji mu wax rek ñu tasaareel ko ko fépp ñu tasaareel ko ko fépp di fàttali sama waa ji rek président Macky ñu ko rek ñun bu ñu sañoon suñu projet de société bi di le réalisme africain mu bay ci waaram balaa dem fenn yaa ngi may dégg tu n'as nulle part la nga dem fenn daa am loo war a lijjanti daa war a am loolu lijjanti ci ñun ñi laa wax waxuma ci ñeneen waxuma ci yeneen Sénégalais yi ñun laa wax ñun diiwaan dafa am loo war a lijjantil bala ngaa dem waxuma sama diggante ak yow waxuma njaboot gi sama diggante sunu diggante ak état sénégalais la ñuy wax waaw dégg naa la ba nga demee ci sëñ bi na nga waxee ak yëpp ak ni ngay respecté sa parole waaye man waxewuma foofu ñun diiwaan daal dafa am lu nu état ameel te yaa fi nekk ndi fexeel ba bay ci sawaar bala nga fiy jóge waaw loolu jarul may nekkaat naan projet Al Mountakha ki nangam ak ki nangam état yàgg nañoo tànkam lu
Ablaye Wade wax na ko fële lu ne daj nga ko ci te état musula defal dara bëgguma état defal ma mais du ma kenn singulièrement non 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 man damay jëwriñ rek damay jëwriñ mbooloo mi nekk fu nekk ba ca diaspora ba yooyu sax du ma ci sori ndax kon day mel ni damay xarab état déedéet du loolu waaye wax bu jotee nag ah lu dikk ma jàllale naa ñëw rek ma jàllale président daal yaa ngi may dégg li la fi dese li nu état ameel bay ci sa waar danoo fasul yéene nag keneen di la fi remplacer koo xamante ne bii bu ñu nee gauche mu ne droite bu ñu nee droite mu ne gauche duñ ko def dañuy wut koo xamante ne bii day nangu Touba d'abord dañuy wut koo xam ne day nangu Touba d'abord day nangu le réalisme africain waaw day nangu parce que jàmm ni ñooy waaw jàmm ni ñooy bu dul loolu rek di nga fi bàyyi ay sew ak i nax bu loolu amul jëluma Sénégal rek seede jëluma Afrique rek seede adduna laay jël seede ni li ma wax bu amul Macky di nga fi bàyyi ay sew di nga fi bàyyi ay nax waaw te man bëgguma nga finir noonu vraiment man li ma bëgg nga finir ko ñëpp xam nañ ko ndax wax naa ko waxati ko waneeti ko lii xale yi def démb Thiès rek fa laa yëkkati woon sa loxo gisoo ku ñuy tudde ab guide religieux wala kuy kii foofu daal laa yem bu dee loolu moom foofu laa ci yem wax dëgg yàlla di balu ñëpp ak di leen wax ni yéen journalistes yi fexe leen ba jàng ngeen tubaab yaa Moussa loolu yow laa ko dénk xam naa ne nag di nga am problème waaye fexeel da nga yërmande ngay dugal ci seen biir rek kenn ku ne yónnee ko benn verre ci xasaayid yi rek yërmande la te bala ñoo woon a xam li may wax xam nga français la wala anglais la wala espagnol la nga mokkal ci benn verre am soxla jël ca benn lettre am soxla jël ca benn lettre gis ko soxla sa déet waaw dama leen di wax loo xam ni kay moom daal moom dara jalub muus la booy wàq di gis la mba def tabaraka la moom dafay day nuru kook tey te kooku moom bu demee la de xanaa man ne damaa yore samay gars yi fu nekk fi ñu toll nii prochain régime ñii classe gi gaaw leen bu leen kii de bu leen ko jënte course la samay wax day nuru ay lépp ndax yi ma ciy boole yëpp waaye yaa Moussa mi dafa am fu ma koy jëmale li ma ko yéene nag moom laa yéene ñëpp yéen xale yu jigéen ñi yëpp ak ñu góor ñëpp ak ñi fi nekk ak ñi fi nekkul ñëpp man sama yéene benn la pour ñëpp la man je suis pour tout le monde duma pour kii duma pour kaa duma pour góor duma pour jigéen duma pour mag duma pour ndaw pour ñëpp la ndax alali ku tedd ki la te ku tedd ki pour ñëpp la